taxaw chaque année di bale koñ bi di quartier soxna Aïda Sy quartier soxna Aïda Sy fii ci Tivaouane soxna Mame Faty Mbacké Baye Fallou maam sëñ Moustapha Bassir moom nag chaque année day ñëw fii nag di taxawi liggéey bu am solo fii ci quartier bi woo mbokk taalibe bi yëpp ñu ñëw taxawi liggéey bi ba rek ba mu set wécc balaa màggal balaa gàmmoo ñëw ba tax na tak kii di jëwrinam sëñ Bassirou Sène de kenn ci liggéey bu am solo di yore coordination bi tey dañ koy laaj sababu bis bi ak taxawaayu mbokki taalibe fii ci quartier soxna Aïda Sy. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di nuyu tamit jullit yëpp ci turu soxna Mame Faty Mbacké Baye Fall Cheikh Moustapha Moom Cheikh Ahmadou Bachir waaw la wax ni noonu nga ko waxee rek ñoo ngi nuyu njabootu Tivaouane yëpp di jaar nuyoo bi soxna Aïda ak soxna yaay Sophie Sy di ko jotal tamit Serigne Babacar mu xalif général des Tidianes mu Serigne Mansour waaw sababu bis bi moom noonu nga ko laajee rek mooy gàmm moom kenn ku ne xam na fi mu toll ci jullit mooy bis bi nga xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk waaye nag day bis bi nga xamante ne moo gën a rëy ci jullit yi gis nañu ni ko li ci Sëñ Tuubaa wax ak lim ci bind gis nañ tamit Maam El Hadji Malick lim ci wax bind ko ak mboolem nit yàlla yi waaye ñun ñi nga xam nag ñoo féete fii ci Tivaouane ci sàkku soxna Aïda ci digganteem ak soxna si ci bokk ak ci dëkkandoo ak ci booloo ni ko soxna yaay su fi defee ñu muy njabootu maam El Hadji Malick fi nekk yëpp di jigéen ñi di góor ñi ñoom ñëpp ñoom jaxasoo nañu ak soxna si ànd ak ñoom di dox ak bokk di dox diine di dox ak taalibe di dundalit li seeni maam lañ fi bàyyi ak seeni kilifa liñ leen digal te nekk ci ba tax sëñ Moustapha Bachir kër gii mu nekk fii ci Tivaouane sëñ Bassirou moo jëkk a sàkku kër gi di doomi sëñ Touba loolaat moo fi nekk ndax loolu la sëñ Moussa mi nga xam ne moo di ab taawam di dundal di ko yokk di ko gën a yaatal te loolu la nga xam ne waajuram di sëriñam di sëñ Mountakha mi nga xam tey mooy sëriñ Touba di Cheikh Ahmadou Bachir nekkal yoonu sëñ Touba nekkal jullit yëpp it loolu rek lay dundal muy dundal loo xam ni ñoom la fi maam yi bàyyoon loola di ak rafetal di jariñante di boole seeni xol boole seen doole ànd te jëmmi yàlla rek tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñi loola la ñuy dundal te loolu rek moom moo leen fi bàyyi te bis bi bokk na ci li nga xamante ni ci bis yooyu la bokk ci dundal ak bokk. jërëjëf Pape Bassirou Sène macha allah ci kàddu yi am solo yooyu ak kàddu yi nga xam se ni kàddu rafetal la ak mbokk yi nga xam se ni si soxna Mame Faty Mbacké mi ngi koy def fii ci tund wi ànd ko mbokk taal bi yëpp ginnaaw bi ñëwee ci bi ñu jàllee ci wàllum kàddu mbokk ak booloo lépp pour lu baax rek moo tax mu koy def bu ñëwee ci wàllu taxawaay bi nag ci bis bi fii sa taalibe yi ni wuysee fii ci liggéey bi. waaw loolu nga laajte moom sëñ Moukhadamaat bég nañ ci lool ndax. taxawaayu taalibe yi bu soxna si yëkkee ci kay kàddu daanaka du jóg ñi yëg ak ñi yëgul ñëpp dañuy xam ni woote bi moom woote na waaye bàyyi gi ñu ko bàyyi xel day tax ñëppay jóg ñëppay ñëw taalibe yëpp ci biir Tivaouane ak kër yi nga xam ne ay kër yi sëñ Touba lañu ci biir Tivaouane ak tund wi nga xam moo wër Tivaouane dem mel ni Touba Pire ba ci li ëmb Pambal ak li ëmb diggante Màkka ak Kër Mëgëy bu jarul li lim dëkk yooyu yëpp ngay dégg dañuy daal di fabu rek ñëw fañ ko déggee rek la ñuy fabu ñëw jëwriñ yu jóg kilifa yi joxe ay ndigal góor ak jigéen mag ñeeg ndaw ñëpp ànd te ren li mu jàmpe daanaka bërki démb rek lañu ko tàmbalee wax waaye soxna si benn fan a fi dox waaye ñëpp dañoo taxaw muy chaîne yi muy taalibe yi ba yaatal ko ba gis nga tey ni mu mel te ku ñëw ku nekk da ngay ñëwee yéene ñëwee pas-pas def ci saw ñaq ba oto bi lay indi sax doo bëgg yow ñu def ci dara da nga naan loola maa koy gàddu loola kon wane na ni liggéey la bu ñëpp àndi te taalibe yi sagal nañu soxna si ndax bu ñuy woo soxna si ci liggéey mel nii soxna si taalibe Sëñ Tuubaa yi la am waaye tamit taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk te nekk ay taalibe cheikh it xam nañ ni ak jàppe ni
soxna si ni mu yilifee taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw ci yoonu murit noonu la ñu jàppe ñoom nangu seen xol ne noonu la leen yilifee ba tax na diggante soxna Aïda ak soxna si ni ma ko waxee ba ci soxna yaay Sophie ak njaboot gi nga xam ne ñoo njaboot maam El Hadj Malick noonu rek la ñuy doxalee kon mel na ni ñëpp a ñëw jullit yëpp a ñëw ñëpp am yéene kuñ ci gisul rek da koo yëgul wala xat-xat dab ko wala mu nekk ci lu mel nii waaye ñëpp am nañ ci yéene te wax ñu ko tàmbalee yàgg na taat mu nekk muy gën di rafet di gën di dund te loolu mooy li nga xam ne moo ñor sëñ Touba ndax moom jëwriñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di xaadimu rasul li nga xam ne moom la woote mooy li mu woote jullit yëpp ak doomi aadama yëpp mën nañ cee jariñu ci zahir ak ci baatin te loolu la ñu dikkee tey noonu la ñu dikkee waaw. jërëjëf bu ñu bëggoon wax ci témoignage ci Moukhaddamatoul TV ak Mbaaru Xasida TV seen taxawaay fii ci dëkk bi. waaw Moukhaddamatoul TV Mbaaru Xasida TV loolu seen taxawaay ci dëkk bi dafa seen chaîne yoo xam ne ay taalibe ñoo ko yor ay taalibe ñoo ko def waaye jubluwuñ ci lu dul rek di yaatal mbirum Sëriñ Touba bu ne mbirum Sëriñ Touba nag mooy mbirum jullit yi mooy diine mooy lislaam mooy yoonu murit waaw ñoo ngi ciy def seen kéemtalaay kattan ci lu ñu mën ak lu ñu mënul di ki def seen alal di def seen ñaq ndax Moukhaddamatoul TV démb lañ ko yegg jóge Pire ñëw te xëy ñëw bàyyi say itte bàyyi la nga nekkoon Mbaaru Xasida yët gis nga seen ndaw moom it ñëw na taxaw te lu ñu xewle ak lépp loo xam ne ñoo ngi koy def te soxna si nekk ca wala taalibe yi nekk ca te diine woote ko noonu la ñuy taxawee kon nag ñoo ngi ñaan chaîne yooyu nga xam ne chaîne diine la chaîne l'islam la chaîne taalibe yi la suñu borom barkeel ko te fay leen gën ji fay te ngeen yàgg koo dox yàgg cee wax yàgg a yaatal liggéeyu diine liggéeyu l'islam liggéeyu Sëñ Tuubaa am nañ ci yaakaar ndax ñi ko yor xam nañ seen jikko xam nañ liñ ci jublu rek mooy liggéeyale ko sëriñ bi kon nag loolu yàlla ko yàlla saxal. jërëjëf ñoo leen sant bu baax. jërëjëf kon seen mbokki taalibe Mbaye Moukhaddamatoul moo nekk joxukaay gi sama caméraman nit ñu ngi leen di ziar bu baax ci taxawaay bu am solo bi kon sama gars yi ba ci kanam incha allahu rabbi. waa kër Cheikh yëpp kenn gisul tey nag yow it nga bokk ci liggéey bi def liggéey bu am solo ak Pastef noo gisee liggéey bi fii ci kër Soxna ak quartier bi Pape Bassir. waaw sant yàlla rek ñu ngi lay ziar bu baax yow it di la nuyu. di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér waaw liggéey bi moom ni ñu ko gisee weesuut l'islam rek la ndax ku ne xam na ni kër Sëñ Touba kër ma Seydi El Hadji Malick ñëpp xam na ni benn la kon nag soxna Maam Faty Mbacké moom bu dul dara jëmmam ji rek fu mu ñu woo war nañ ko mën a wuy ci ndax amul ci Tiwaawan kenn ku fi nekk koo nga xam ne sequl ak yow teraanga joo nga xam ni da ngay moom yëg ñëw yëgul ñëw la kon nag kooku yaakaar naa ne bu amee loo nga xam ne bëgg na ko loolu moom ñun taxaw ci rek lañ mën a def ndax yéex nga yéex sax ndax démb lañ ko yëg waaye buñ ko yéexul woon yëg tey yaakaar naa ne dinañ def mobilisation boo nga xam ne dina xam ne wax dëgg yàlla liggéey bi liggéey l'islam la ci ànd nañ ci kon loolu rek la moom wut yàlla rek waaw ñoom moom jàmbaar lañu ndax taxawaay bi gis nañ ni kenn ku ci ne dangaa ñëw ngir wut yàlla waaw ki ñëw ngir wut yàlla nag du yëg coono waaw moo tax liggéey bi li gaaw na sell na kon nag dañuy ñaan Sëñ Tuubaa rek gàttal nañ ci ginnaaw ngërëmam lañ ciy wut jërëjëf. jërëjëf Pape. kon ay kàddu yu am solo tey Baye Mbaye bu ñu la mënoon a wax tey noo gis liggéey bi fii ci kër Soxna si ak café yi nga xam si boobu la yéen a koy séddale Baye bisimilah. bisimilah barke borom Touba. waaw jërëjëf sëñ Mbaye ci laaj bu am solo bi waaw mu mel ni ñu ngi fii ci kër Soxna Aïda Sy ci ndigalu Soxna Faty Mbacké Soxna Faty Tivaouane Baye Fall sëñ Moustapha Bassirou waaw mu mel ni dañoo nekkoon ci ndigal li nga xam te ne dañuy setalaat fii ci gox bi nga xam te ne Soxna Aïda fi la dëkke di waajal maanaam mbalem gàmm gi daal di ko waajal xam te ni chaque année dañ ko daan def day ñaan di ko fekke ay année yu bëree bëri te ñu gis ni tamit liggéey bi saa su ne day gën a yokk di gën a jëm kanam waaw mu mel ni daal ñun moom soxna ci ndigalu ne ci café gi la ñu joxoon te yaakaar naa ni boobu ba léegi ñu ngi ciy gis tawfeex ndax café gi moom yaakaar naa ni café gi barkeel la waaye café gi Soxna Faty moom koo xam ni du café kase waaw café gi barkeel la tey café guy faj aajo la waaye tey nag ñu am ci mbégte lool ndax amuñu lu dul liggéeyal borom Touba te moom nekk na koo xam te ni mooñ ci nàmpatal te saa su nekk rek saa su wootee rek dañuy am mbégte wuyu si ko te xam ne lim ñuy woo lépp Sëñ Touba la
amuñu fayam daal dañ koy ñaanal daal saa borom gën ko fee bàyyi gën koo wéral ba lépp loo xamante ni yéene na ko suñ jëmm yi ñu am ci lu kawe suñ jot waaw te di ko jaajëfal daal di ko sant ndax buñ demee daal bay liggéey Sëñ Tuubaa ba ci am benn yëg-yëg bi mën nañ ni Sëñ Tuubaa moom ci loxoom la ko jaaree ñun daal amuñu fayam daal amuñu fayam Soxna Faty Mbacké daal moom amuñu fayam te it ba tey bu ñëwee ci wàllu xitma nga xam def nañ ko fii ci quartier bi loo gisee mbokki taalibe bi seen taxawaat fii ci liggéey bi ak passeport bi am ba tey ni lépp ñu waroon a liggéey ko ca kenn sonn waaw mbokki taalibe nag taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ndax dañ ni mbooloo mooy doole te gis nañ ni bari na ci dëkk yi ñoo xam te ñëw nañ fi ay Pire ak maanaam dëkkaan yi nekk foofu yëpp ku ci nekk ñëw nga indaale sa kar jàpp ci liggéey bi te chaque année ñoom it noonu lañ koy defee muy lu am solo ndax it yaakaar naa bu ñu wootee mbale mi ñoom ñu ñëw jàpp ci day ñun lañ ko defal ndax loo xam te ñun ñoo ko waroon def ñoom ñu ñëw defal ñu ko kon yaakaar na ne amuñu seen fay te it mu nekk liggéey boo xam te ñëpp ci kontaan maanaam ñëpp ci kontaan daal bale waajal gàmm gi moom loolu moom yaakaar naa ñëpp ci kontaan muy liggéey bu am solo daal. waaw Moukhaddamatoul TV nag dañ koy ñaanal saa borom def ko mu nekk télé bokk ci télé yi nga xam te ne muy gën a mag ndax mi ngi def liggéey bu am solo fii ci Tivaouane programme boo xam te ne am na fi rek jëm ci wàllum diine dañ koy gis mu ñëw taxaw ci taxawaay bu am solo te daanaka buy ñëw day ñëw te yàlla rek tax di ci def liggéey bu am solo daal ñi ngi leen di ñaanal saa borom teg leen loxo bañ bokk ci site yi gën a mag fii ci dëkk bi ci barki borom Touba. gu rafet gi nga ci def dama wax ni man bu ma mokkalee waa kër maam borom Touba kër Seydi Hadji Malick laa ko jàngee ndax bu ma toogee ak sama papa Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour bu dee wax ci Serigne Mountakha da ngay jàpp ni ci mbokk mu bu bokkal ndaay ak baay la wax te ñoo bokk ndaay ak baay barki dem ba ma demee Touba ànd ak Abdou Aziz Ala Ndiaye di yóbbu ay teraanga Serigne Bass Abdou Khadar wax na ba jeexal génnul Serigne Abdou Aziz Al Amin ak Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour loolu nag ñun ci taalibe Seydi Hadji Malick dañ ciy bég bu ñu demee Touba ni ñun ay taalibe Tiwaawan lañu dañuy teg jox ñu beneen cër ñu xam ne Seydi Hadji Malick la ñu jàppe moo tax si Malick bu ñu taxee fii seen toogaay bi dañ ciy bég lool di leen ñaanal yàlla ngeen am ñeenti téeméer ci barke yonent ba pare toll nii ngeen toll nag bañ a màgget ci barke alxuraan di sant ñii nga xamante ni ñoo ànd ak soxna si ci suba ba tey toogunu bàyyiwunu dara ñoo ngi ci ñax mi ñoo ngi ci rajo yi ñoo ngi ci ileur yi ñoo ngi ci lépp ngir yàlla xam ne seen kër maam la ñu ñëw détermination bi ñuy am tey ci liggéeyu tey bi wóor na ma ni tey jii moom la ñuy am bu sunu maam borom Tuubaa wax soxna si nag lépp yow la ndax bi àll bi ne tàtt kenn ñëwul fi yow dong yaa xuus jàll kenn ku ñëwul si Malick ñu ngi lay ñaanal ku la njëkk a gis sa bañ lay njëkk a gis te bu la neexoon nag nga yéeg ba ci kaw ni fa tong te dina naaw fekk la fa ndax nag dañ laa bëgg sama am Seydi Hadji Malick kon yéen ñaar ñi yéen suñu sag yàlla na leen yàlla sagal jërë ngeen jëf nafsi wa diini summa ahli wal walad ومسكني لك وديعة عباد نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة عباد وهكذا دنياي مع الأخرى وفيهما عن نسر في الرزايا وسم أصحاب النار عن جملة من يتعلق بأبناء سمل وجملة الإخيار من أقارب فتين أو بدين ودانب فليكن إسناد mbay mi li ci gën a neex soxna Faty dañu ko soxna Aïda feeg ndox di wàcc ñax di sax mbay mi duma ko seq ak kenn loolu la waxoon ca ba mu ko waxee ba tey dellu ci ginnaaw benn yoon kon daal dañuy ñaan yàlla seen ànd bii daal yàlla na leen gudd fan te yàlla bàyyi fi seen ñaari xalifa yi ñu dund ba dund sàppi leen ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam waaw àdduna bépp kontaan
kon xale yaa nekkoon sama téléphone sama turandoo bu gàtt bu ndaw bi ay da ngom sama téléphone daf lay am booba maa ngi ci biir. kontaan nañu de si léegi macha allah ñu fi bàyyi teraanga yi kontaan yàlla yàgg taxawaay bi ndax teraanga boo doon def rek macha allah ñu fi bàyyi def taxaw na ko noonu yàlla guddal seen fan yàlla bàyyi leen ci barke seen Tuubaa barke la ñu yaa ma fi ñëw Bye bye. tey chauffeur maire yi tey journaliste la tey. bu ma demee daf may téye te bu ma téye mënuloo nga dal daf may téye seen wallaay seen waaw nu mu kër moom seen waaye bi tamit kenn amul fay sa yëf a yaa ko yaa koy defar macha allah yàlla na yàq ci baax bëgg ñu baax lépp neex na leen amiin yaa rabbi bëgg ñu baax lépp neex na leen lii neex na leen mu ne ma dafa nekk ngay moom ma nga dem Dakar ñëw nga xool asalaamaaleykum ba tey ñu ngi fii ci kër soxna Aïda Sy gis ngeen xéewal yi nga xam ne si moom la soxna si defar ngir mbokki taalibe yi nga xam ne si moo ñëwoon ci li nga xam ne si mooy mbale mi nga xam ne si koñ bi liggéey bi gis nga ko ni taaro macha allah gis ngeen xéewal yi nii gis ngeen mbokki taalibe yi ngeen soxna si boisson yaa ngi ci biir xéewal yaa ngi nii soxna Aïda Sy moom moo ko defaral ñi nga xam ne si mooy soxna Mame Faty Mbacké mi nga xam ne dafa ñëwoon fii ci koñ bi tey di bale koñ bi macha allah ànd ko mbokk taalibe yi gis ngeen liggéey bu am solo bu rafet bi teraanga yi lépp ci biir boisson bi dara manqué wul